بسم الله الرحمن الرحيم ndax ku dundam daj jamono wari su ko mën a waxtaane ci ay minutes waaye dañ ciy musle tuuti muy ni ngeen ko xamee di sëriñ Sambay di doomi sang bi Cheikh Ahmadou Sakhir Mbaye radiyallahu taala an di ko ñëpp xam ci Sénégal ci ay liggéeyam ci biir l'islam ak lënkaloo bu mu lënkaloo xadimu rasul kenn umpalewu ko ci képp koo xam yaa ngi gëstu ci biir yoonu murid wala ngay gëstu ci lislamu Sénégal yàlla nag tabee nanu jëmm ji ci 1929 ci ñaari waajur yu tedd ñu jaarale ko fa ñu baax daan jaarale seen doom te mooy dugal ko ci biir daara yi ñu daan baaxoo dugg daara ji mu jëkk dugg moo di daara Cheikh Ahmed Sakhir Lo ci Kopi mu tàmbalee ci téere yàlla bi di alquran al karim ba yàlla jox ko ca xiiwal mu mokkal ko ànd ak mboolem lay topp ca mokkal alquran ci wàllu tajwid ak wàllu bind ak yëpp mu génne ci daara jooju laxas mi doomi soxna yépp daan def bu seen sidditu ndono xam-xam masaa yëkkatiku ñu fab seen àlli wa dugal ko ci biiru ber takk ko yenu jaar ko waajur ya daan jaar seeti ñi nga xam ne nii ñooña la waajur ya daan seeti ñu dem Ndar dugg foofa di jàng xam-xam ñaari xam-xam yépp xam-xamu arab ak bu français ba foofu ci Ndar la amee certificat ci français gannaaw ba it loolu ko doon taal ci xam-xam fayul ba soññu na ko mu dem ci réew mu ñuy wax Tunis dugg ci benn université bu ñu wooyee Jaamiat Saytuun nekk fa ab biir ba jot fa diplôme ba ñu war a jot ca biir université boobee mu dellu siwaat ci biir réew mi delluwaat Ndar nekk ci royal général ci lycée fédéral ba foofa la amee brevet bu français ak premier bac ñu nommé ko comme instituteur français mu nekk di jàngale tubaab di jàng di am bac deuxième partie bu bagam mu soog a dugg nag université bu Dakar ci faculté lettres teewul nag jamono boobu yi muy dem université ka dik ma nga nekk di jàngale ca lycée Blaise Diagne mu nekk nag ci biir université Dakar boobu di am ci ñaari licence bu arabe ak bu français ñu nommé ko directeur bu franco arabe ba dañul di jéggi ay jéegoom jëm ci xam-xam benn mu amee li ñuy wax doctorat ci tasawuful islami ci biir université boobu mu nekkoon ci bu Dakar ñu nommé ko comme professeur ci kulliyatu maanaam faculté lycée Malick Sall loolu ci gàttal ay liggéey la yu nga xam ne nii sunu conférence bii di Serigne Sambay jot na koo jéggi ci biir dundam ci biir